dikkati na ana ñu noon ne saaga yàkkamtee xeex la bés bi la journée Abdou Ndéné Sall day ma nga toogal xale ca taatu ndaala naan leen yéen a ni woon teer bi Sénégal moomu ko te ilaa leen di damat ba ngeen xam ni Sénégal moom bi la teer Abdou Ndéné naan coow li ab sabotage la teer bi 100% Sénégal moo ko moom beneen contrat ci boppam la ñu xaatim ak SETER looloy dëgg tribune yéene kaay ne ko saaga yàkkamtee xeex la kon ma ñëw yow Abdou Ndéné Sall li ngay wax gëmuñu ko du dëgg yéene kaay bi dee média bi naan kon yaa ngi wax de waaye suñu noppi yeyoo ko l'enquête la boo xam ni nii def nañu ko ci situation boo xam ni SNCF mu ngi koy manq di ko muucoo kopparu askanug réewum Sénégal moo ne fii la ko Bougane Gueye Dany wax moom jiital gëm sa bopp keroog ci conférence publique am bi te laataa lool sax yàgg na di leen di wax naan leen teer bi Sénégal amu ca dara gagné wu ca dara xanaa kay di ca perte di jël alalam nag di ko jox nasaraan si Bougane ak gëm sa bopp yàgg wax sénégalais yi naan leen ñu ngi leen di nax ci teer bi def leen attention ci teer bi lu ko mooy daa ngeen matt seen baaraam wiccax Bougane mel ni xale buy mattu ca wet ga naan leen wiccax ngeen wala wiccaxu leen Le Figaro naan sénégalais bu wiccaxul day complice nga ndax nag saa si tembe la ma leen di xamal moom dañu ma ca teer bi Sénégal moomu ko Bougane ne Figaro tegal foofu sa loxo ma ne la gannaaw ba nga xam ne def nañ suñuy investigation la ñu gis moom moo di téeméeri milliards téeméer dégg ngeen de moom la nguurug Sénégal di dépensé ci teer bi waxtu woowu ma ne la fukki milliards ak juróom moom la ci Sénégal di gagné waa Figaro ni ko borom gëm sa bopp taxawal rax ci dolli lu ëpp juróom fukki ci millions ñu koy fay ñaari DG yi nga xam ne amuñu benn expérience bàyyee ko dëkku nasaraan sax ñu leen koy fay nag ci liggéey boo xam ni boo may tul dana màccam gëy ne ko waa Figaro dama ne la nguurug Sénégal bu jëlee téeméeri milliards di ko dépensé ci teer bi waxtu woowu fukki milliards ak juróom la teer bi di génnee moo perte ñu juróom ñaar fukki milliards ak juróom xaalis boobee fu mu mënoon dugg ci gaf ak réewum Sénégal bari na Bougane naan leen dem leen ci biir réew mi nga xam ne du ma fa gëj su ngeen fa duggee daa ngeen xam ne juróom ñaar fukki milliards ak juróom yooyee wallaay mënoon na jooyanti seenu bëccëg yi ñàkkub ndox courant ñàkkub bërëbu fajukaay wala sax fu soxna yi di muccee gaa yaa ngi faatu ci biir réew mi Bougane Gueye Dany ne waxtu woowu nag ñi ngi yàq suñu xaalis ci teer beeg nasaraan si mooy dëgg Abdou Ndéné Sall ci Vox Populi ne ñoo moom def leen ndànk de ñoo moom tribune yéene kaay ne ko gëmuñu la Walf Quotidien ne ma ku gëm saa si tembe ni président Macky Sall mi ngi ci guute day yëkkatil sa loxo yéene kaay bi ne ma président mi ngi bindoo ni tama ma waxati ko ña ngi koy tëggee ci boor bu ne sénégalais yi moom bëgguñu troisième mandat bi leer na Abdoulaye Dièye ci tribune yéene kaay ne déet moom président Macky Sall mooy suñu candidat 2024 amul laam-laamee Vox Populi ne ma ca Thiès la woote dajale fa mbooloo moo xam ni maar day taali moom Abdoulaye Dièye jëlaat Thiès nag daal di tegaat ci baaraam tribune yéene kaay ne rax ci dooli di woote jàmm ak salaam ci réewum Sénégal Abdoulaye Dièye di woote dal ci réewum Sénégal Abdoulaye Dièye di woote it jox nopp président Macky Sall ndax ak luñ mënti wax Abdoulaye ne mooy sunu candidat tey mooy sunu candidat ëllëg moom président Macky Sall Walf Quotidien ne ma ni leen président tama la bindoo tey troisième mandat ñu ngi ko koy tëggee naan kon du fi amee allié mi yaa ngi xeexoo ak moom président Macky Sall njëg yi cher lool Mimi Touré daal di budde di ko yekk keteme l'évidence yéene kaay ne ma dégg ngeen wax joojee ñu naan boo tëbee dal ci xel des na la beneen tëb président Macky Sall jóge na ci Karim Meïssa Wade jóge na ci Khalifa Babacar Sall dal ci Ousmane Sonko dana yombam du yomb en tout cas mi ngi ci guddi gu bët setagul de waaye nag yéene kaay bi ne ma jamais 203 de def na xaaf mu jàll def Karim Meïssa Wade mu jàll Sud Quotidien ne ma dina dem procès ba wala du dem procès ba moom Ousmane Sonko lii saa si tembe mooy laaj bi en tout cas Pastef moom seenub tontu def nañ ko stand by critique yéene kaay ne ma procès bu Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko laaj ba mooy mbaa du doon ab procès public en attendant diggam ak bu Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko la dafa nekk ci tànku bañ wuy ji mbaa la daloon gaayu laase nag du ko dal ndax xam leen na ni moom Ousmane Sonko du ca bokk te gaayu laas yi bañ defee lu ni mel juróom benn weeru kaso lañ leen tëj bu ànd ak sursis waxtu woo critique yéene kaay ne ma ba nga xam ni moo dox seen diggante ak Adji Sarr Sweet Beauté li opération wër ndomb lañ fas yéeneel Ousmane Sonko naan ko wuy jiwoo tey wuy jiwoo ëllëg waxtu woowu l'exclusive yéene kaay ne ma ñamu àndoon ak démb tey ña ngay dal ci kawam Mollah Morgan yéene kaay bi ne ma mi ngi bàyyi ay bomb de jëmale ko kon ci Ousmane Sonko ne yor na ay audio vidéo Ousmane Sonko yoo xam ne maar day taali duppee ko nag opération biir buy daw ak opération désamorçage bu Pastef yéene kaay bi ne ma waaye fa mu njëkkee moom baaxul ndax photo ba mu njëkk génnee gaa yëpp xam na ni ab montage la Mollah naan leen téye leen rek de ndax saa si tembe nag mënu leen maa téye lii ma yor dafa ànd ki audio booba réew mi ko di jee naan man Khalifa Babacar Sall day mi ngi ci tànku fexe ba président Macky Sall du doon candidat ci réew mi waaye tam ñu daal di koy nangul candidature am bii Les Échos yéene kaay ne ma ca Italie ga mu nekk moom Khalifa Babacar Sall nee na daal ñu résister de waaye résistance nag bokkut ak insurrection taal réew mi résistance bi ñu wootee moom moo di lànk tey lànk ëllëg tribune yéene kaay ne ma ci résistance boobee Diagne Sy Mbengue day ma ngi ca yekk keteme leader bu Yewwi Askan Wi daj leen ci seeni ànd nag naan leen mënu leen taal réew mi ci ndajeem plateforme Macky 2024 sampat président Macky Sall ci la yëkkatee yi le kaddu ci Tiwaawan ci teewaay ay meeru ñing Ndeye Saly Diop Dieng Thérèse Faye Diouf Maysa Mayekor Diouf ak Mamadou Lamine Massaly Mamadou Diagne Sy Mbengue moom it
naan mooy sunu candidat na leer Tribune yéene kaay ne ma docteur Babacar Diop nee na candidat la te kuy wax ak président Macky Sall la nga ko war a njëkk yeetee mooy na wax ci scandale financier yi nga xam ne mi ngi ci réew mi waaye tam opposant yi nga xam ne mi ngi leen di tëñ-tëñal ku wax tàmbalee am jafe-jafe ci réew mi moo war a dakk le quotidien ne ma gaajo day waxtu woowu ma ngay régler ay compte moom ak nguurug Sénégal l'observateur ne ma booba coow laa nga ca location ba na leer ab loi lan ca naroon daal dinañ koy tàbbal géej premier ministre bi saa si téemé mooy saisir conseil constitutionnel le soleil yéene kaay ne ko boobu président Macky Sall day ma nga bëgg nag ñogal mbay mi dugal ca ay moyens yoo xam ni maar day taali tribune sport ne ma maar day taali li nga xam ne day moo dal ak lu làmb Serigne Modou Niang bu mu Niang production moo daal di làqu tribune sport naan kon mission accomplie ab nit koo xam ni ku sincère woon la ku franc woon la disponible woon la doonoon nit ab militant boo xam ni mës ta weccee kenn ak PDS l'exclusive yéene kaay ne ma boobu ñàgg ak ñàkkurab dalloo nañ ab complexe sportif bu yees boo xam ni gànn kebee fa jaar njiital mouvement fej mbébétuk askan wi xamal ña yëngu ci tàggat yaram ci zone boobee naan leen mbir ma seen mbira pelouse synthétique bi toppatoo leen ko vestiaire yi ànd ak grille de protection seen yëfa bu ngeen di amal départemental jarta wàll yaan yéen a moom l'indépendant ne ma wàll yaan yi day saa si tembe daal dinay jural nag marché occas musiba boo xam ni maar day taali yéene kaay bi ne ma lakk gu metti lool moo am ca marché occas lu toll ci juróomi téeméer ci bërëb yoo xam ne dañ fa doon jaayee daal di lakk l'indépendant ne ma ca maquette ba la jugee de maquette boo xam ni nee ñu lu njiit njaag ci lakku marché occas boobee moo fay njaag libération yéene kaay ne ma luy njaag ci coow li ci réew mi gang bii nag moo cay njaag ñaari faux policier leen yoo xam ne benn indique bu police ak bu gendarmerie moo daal di dugg ci seenug biir nax leen yéene kaay bi ne ma ñu ne nag ay faux policier lañu benn auxiliaire de police bokk ci benn sapeur pompier boo xam ne dañu ko radié benn commando boo xam ne dañu ko libéré te commando boobee jàppee woon nañ ko sax usurpation de fonction libération ne ma saa bu ñu xëyee dañuy xool annonce yi nga xam ne ñii jaay seen bopp def nañ ko suñu paree jël numéro ya def descente seen kër ya ne leen ay policier lañu caxatee seen i appartement l'observateur ne ma dañ ko doon boole ak di violer ñi nga xam ne dañ doon jaay seen bopp libération yéene kaa ne ko ma ñëw rek def nañ ñaawteef bi diggante Kër Massar def ko Zac Mbao def ko Marissac ca Ouest Foire les éco ne ma te loo ci xamul coow la mooy njiital sécurité bu mixa moom ci boppam bokk na ca gang ba coow li mooy ak lu mën a am ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm